وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di nuyu Serigne Sidi Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad di ko ndokkeel di ko ñaanal gudd fan ak wér ak ngërëmul Cheikhul Khadim. ñëwati nañ ci jataay yu am solo yi nga xam ne commission culturelle bi nga xam ne mooy yor lu aju ci waajtaayu màggalu Cheikh Abdoul Ahad ci ndigalul Serigne Sidi Mbacké ngir ñuy dem ci warab yi wala bokk yi nga xam ne jaxasoo woon nañu ak Cheikh Abdoul Ahad wala Cheikh Abdoul Ahad yar leen ñu mën a sotti yu am solo yooyu nga xam ne ay njariñ la yoo xam ne xam nañ ko ci moom ci ay jaar-jaaram ak ci ay jikko yuñ mën a roy ak ay mbaax yoo xam ne jullit bu nekk bu ko déggee dana ko mën a jariñ. loolu moo waral ñuy amal jataay yi tey jii nag maa ngi ànd ak sëñ Abdoul Ahad Bousso maam Asta man mi wax ak yéen di Abdoul Ahad Bousso Thierno ñu wuutu fii commission culturelle bi sunu bokk seen yeneen bokk yi nga xam ne ñu ngi ci yeneen liggéey. tey nag ñuy dalal Serigne Omar Lo moom sëñ Modou Mati Lo moom sëñ Mor Absa Lo moom nag ku ko gis rek ci image yi da nga xam ne ci ñi Cheikh Abdoul Ahad yar la bokk mu doon koo xam ne taqoo nañ diir bu yàgg ci kóllëre goo xam ne nekk na ci ay waajuram ak ay maamam yaakaar naa suñ ko dégloo danañu amal jataay bi danañu amal njariñ lool danañ ci jariñu lool it ngir jullit bu nekk rek mën a jariñu ci loolu. kon ci biir loolu dañ koy jox kàddu gi su ko defee bu présenté woo ba noppi rek danañu wax moom ban diggante la nekk ak Cheikh Abdoul Ahad ak lan la ñu mën a indil ci yar bi ko Cheikh Abdoul Ahad yar ak lan la ko jariñ ak yan jikko lañ ci mën a royee. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Serigne Abdoul Ahad Bousso ak Serigne Abdou Lahad Bousso yéen de àgguguma ci sant bi waaye tur wi rek dafa doy ci xéewal foo koy tàmbale rek tur wi lay doon ndax tur wi damaa dégg ci sama blaat mu wax ci lu am solo dafa am taalibeem bu nga xam ne dafa am lu mu defoon ba mu ko defee yàlla dogal mu ne duuti gis ak sama blaat mukk day xaru lam defoon nag daanaka du jar jàllaat li am solo ci wax ji mooy li ci sëñ Blaat wax ba mu ci jotee mu ne ko yow de da nga maa bëggoon a rusloo ndax yow wóorale ku rey nit kenn mënu la ram sawara nga jëm wóorale ku xaru kenn mënu la ram sawara nga jëm te man soo turandoo du dem sawara loolu sëñ Blaat wax kon yéen seeni tur dafa doy sëkk ci présentation waxuma nag sant wi kon tàmbali sëñ Blaat mooy loolu lu wér la waaw foofu la tàmbalee man nag maa ngi ñëw ci kër gi fin 69 70 bi ma ñëwee sëñ bi damaa booleeg sëñ Moustapha Sylla ma nekk fii ci biir kër gi mu di ma boyalloo ak di ma yónniloo ay yónnin ak di ma tëjloo ak di ma tijjloo bis mu ne ma wool ma Alaaji Modou Mamoun Ñang waaye nag kuy kaalawu ak kuy muur laa yemal bu ma kenn fekk fii ma toog bi ma ñëwee ma fekk sa soxna may mu mag mu sëñ Tuubaa toog soxna benn Fallu toog sëñ am satu Daaru Muxti toog kilifa yu bari toog fees gi fees dell ma daal li ñëw ne Alaaji Modou Mamoun kaay wuy sëñ bi daal di ñëw ubbi bunt bi nga xam ne moom laa tëjoon dama ko ubbi ba mu sës ma sës ci aw doj xam nga damaa waxoon ne ma bu fi kenn fekk ma sës ci aw doj mbooloo mépp jóg waaw waal dugg ci ni fekk ko fa mu nekk sëñ bi daal yàlla da ko joxoon xel mu doy waar bi ñëpp toogee ba néewi fees mu daal di ñokkete fi mu toogoon mel ni kuy génnaat mbooloo mépp toppaat ko ba mu des ñeenti kilifa ya bala moo ñëw mu bind leetar jox ko Moustapha Sylla ma boole loon def ci la ma defoon ci leetar ba mooy yóbbu ma ca tool yi ma liggéeyi wala ma ñibbi loolu laa ci def Moustapha Sylla ne ma sëñ bi bu xamee sa bëgg du ko def ma ne ko waaye lii laa fas yéene def sëñ bi ñëw Moussa jox ko leetar bi tontuwuma nag waxut ak man dara waaye nag tëj lootuma li may def daal mooy bës ak attaaya ñu ne ca ab diir
ba noor bi sori benn bis mu woo ma ne ma Omar de waa Sodewa dañ fay ñëwoon daaw jéeg ma génne leen ñu ñëw fi daaw ma génne leen ñu ñëwaat fi ren ma am lu ma leen nangul dama leen wax ne leen mën naa leen a boole koo xam ne xamut ci mbay dara nu tolloo ay tool tolloo aw lew tolloo ak jur nu bokk bay su waxtu jotee su ngeen ma daanee ma ànd ci li ngeen di wax su ma leen daanee ngeen génn sama kër loolu laa wax ak ñoom yow nag laa bëgg a booleeg ñoom man nga ko ma ne ko mën naa ko mu ne ma bisimilah waaye day diirub nawet bi su ma la fi soxlaa bul ñëw waaye ñoom lépp lu ñu la def loolu nga ko def bu ma la soxlaa ci nawet bi sax bul man nga maa bañ a wuyu waaye moom lépp lu ñu la sant na nga ko def ndax soo ko difut su waxtu jotee dañ may wax ne ma ndaw li nu boole loon day moo manqué woon lii moo manqué woon laa man nga ko ma ne ko mën naa ko ma daal di may booleeg Alioune Kane daal ma yóbbu kër ma daaro ci booru Thiès booba noor la waaye ñoom seeni tool booba tool na ci jóg fa laa jàngee takk ay nag fa laa jàngee poosé ay machine def fa lu jege weer jóge fa ñëw njaareem ñuy xëy ci bureau ba ak a wàcc biñ demee ba nawet bi ba ruuj jot Alioune Kane ne sama tool disu ko ruuj dañ koy buddi nu xëy ca buddim ëkk ma sama loxo yëpp yàqu Alioune Kane ñëw ne sëñ bi Omar de ay loxoom dafa yàqu ma bëggoon nga saseel ma toolam ñu buddi ko booba am na ay defarkati këriñ yu ne ca Touba Belel sëñ bi sas leen ñu buddi sama tool ba yëpp jeex ñu war a bay dugub sëñ bi ne ko man de du ma bay suuna saaño laay bay Alioune Kane ne ko man de du ma bay saaño suuna laay bay sëñ bi ne ko loo mën a bay nan tolloo lew ñu daal di tolloo aw lew bay yàlla dogal dugub ja at mooma la saaño sëñ Abdoulaye mujj a bay saaño ndax at mooma la saaño gàntu biñ tolloo ci góob booba fukki jëwriñ leen woon ak ñett biñ tolloo ci góob jëwriñ yëpp dañoo yor seeni sareet dem góob seeni tool sëf ko ci sareet dikk man Alioune Kane ne ma tool bi des na ko xapp fukki fan des na ko xapp ba mu yegg ñu soog koo góob ma ne ko xapp bi ñuy def day mënoon ko xapp ba nag sëñ jur fi jaar mu ne waaye il faut ñu xapp ko nu xapp tool ba na juróom-ñaari fan góob ko ma am ñaar fukki mètre yu ci kaw am 1 mètre 90 guddaay ab jaag sëñ bi ne ko daan nga ma ci dugub de waaye na dem ca gerte ga yàlla dogal sama tool benn gopp jaru fa waaw Sodewa sëñ Ba moo leen ne daan ngeen ma ci dugub ji waaye nan dem ca gerte ga bañ demee ca gerte ga sama tool benn gopp mosu caa xëy dem ca waaye nag bay naa ko juróomi mbay ndax dañ ko natt bi ñu koy ji bi ñuy bay dañ koy natt kenn daan ma ca gerte ga ma doon deuxième sëñ bi daal leen li ngeen sarte woon ak man di def ngeen ko kon may li ma sarte woon ak yéen daa ko def daal di woo dong yëpp wax leen ne leen Alioune Kane mii ni dama koo joxoon ay sart lam waxoon ak moom nag moom def na wàllam la ma waxoon ak moom moo ci des kon boole naa leen moom yéen ñëpp dee leen wuy ci ay ndigalam ci mbay mi nga xam ne Alioune Kane booba la waa Sodewa jéer tool yi Touba Belel yor ko at mooma jàll atum ñaareel ba yàlla dogal mu taw Touba Belel tawut ca daara ja waa Touba Belel bay ji ba buural mu taw ca daara ja tawut Touba Belel te booba dafa yeex a taw waa Belel ñëw ci sëñ bi ne ko danoo bëggoon a barkeelu ci tool yi donga yi sëñ bi leen bisimilaay lu mat fanweeri sax daje sama tool ji ko yàlla dogal nji ba dara saxut te booba 1 kilomètre 500 la ñuy bay ci gerte biñ ko jiyee dara saxut maraadu dara saxut Alioune Kane ñëw wër tool bi ne ma góor tool bi day dara saxut ci te ji gerte day jàll na li ci pexe nag mooy ji ko aw sëb ma ne ko ay ca ñu xëy ca tool ya Alioune Kane xëy si ak machine yi ak sëb ñi ne ma ana nay ma ne ko nagi lan mu ne ma loo jiyee sëb ñi ma ne ko du ma ji sëb mu ne ma sa tool bi du ma ji sëb waxi lan sëñ bi jox na ma xaalis jënd naa sëb ñi sëb ñaa ngi nii tool bi dara saxu ci ngay du ma ne ko du ma ji sëb bi mu waxee wax xam ne këfu ma ne mu daal départ ca tool ya fekk sëñ bi nag ci péncum Belel nag muy raxas waaw ba daayira yi ña ko fa fekk wax nañ ne bi mu ko jubee da ko ne Alioune Kane lu xew mu ne ko sëb ñaa ngi ñii ko wata bi ak machine yi Omar nee na du ji sëb sëñ bi ne ko du moomam toolam mu ne ko waaw mu ne ko bu ñëpp peesee peesu du moo koy yëg mu ne waaw mu ne ko ba ko Alioune Kane ñibbi nawet boobee kenn mënu laa wax nu mel ndax xam nga ne 1 kilomètre 500 boo xam ne gooñ fii gooñ fële machine mënu koo béy te nga fas yéene peese ni ñëpp leneen lay war a mën a doon ban àggee ci bàcc ak jëri man sama tool lépp set
ci laa ko baj jëri ko ci jal bi ne mbàpp gàtt ñëpp jal seen jal yu gudd Alioune kat bi ñoo gis sama jal bi dafa bëgg ndax bañ gi ma bañoon ñu béy sëb te ma waxoon ko sëñ bi gàttaayu jal bi moom tax na mu bëgg guddi nu wax donga yi ne leen dem leen seeti daara toole mbaa amul ruur bañ dee bu jub sama gerte ñi wuñoo àgg ñu daal ñu ci daara ji ne tool Omar de am na ca nekk nun ñëpp ñu jóge ki yet am na ay jamono man xaw na maa fàtte sax li ma sëñ bi wax bi ñu jógee ki yet agsi ci gerte gi dara ñu waaye boo dandee gerte gi day mel ne carrière boo sotti beneen kab yoo tiim ko ak carrière di sotti ci kawam noonu yëngutu boobu muy yëngutu noonu la gerte gi yëngutoo mujj ñu ne taw Omar bi gerte Omar bi day taw ñu nekk ca ba peese jot ba ñu peesee ma am téeméeri bërigo yu tegal Alioune kan dal di ñëw ni ma peese ngeen ma ne ko waaw mu ne ma loo am ma jox ko bon bi mu xool ko ni ma peese woo lii ma ne ko sëñ Maodo su ma bindal lii mu peese wut moo xam man de lii maa ko peese mu ne ma yaa ko peese ma ne ko waaw mu daal di wëndeel bopp bi ne ma sëñ bi laa bu dee bayloo lii jërut muy baylu fekk nii rek lay bay jërut muy baylu daal di dem min mi ci guddi bàcc gi jël si waat ma ci daara ji ma ñëw fekk sëñ bi mu toog ci gong moom dong naka mu ngi jub rek mu dóor ma loxo bi dama Alioune kan ñëw naa ma ne ko waaw mu ne lu mu wax ma ne ko nee na su fekkee nii rek ngay bayloo jërul ngay baylu maa may dóoraat loxo bi ne ma mbaa waxoo ko dara ma ne ko waxuma ko dara mu ne ma bu ko wax dara de loolu boobu responsabilité ku ko ñeme da lay wóor ne juboo nga ak sa borom ci biir ak biti mooy fi ma jëkk a jaar ak moom nga xam ne wàllu baatin la boo xam ne man moom sunu borom diirub mu ne fi waxuma ko bi mu fi jógee képp laa ko ñemee nettali foofu de jaar nan fi ci lu wér ceeng bi ko ñaareel nu am menn at mu yebal ma ndaam busra màggalu sëñ Mor Absa gii ñu doon def ba ma demee benn taalibe bu ñuy wax Muxtaar Ja ko mënoon a bind xasaayit gu rafet jox ma ne ma joxal ma ko sëñ bi ba ma xam sëñ bi nag bëggam ci xasaayit ma it ma bëgg ngóora bi ma ñëwee waxuma ko li xew ndax néewuma ko Muxtaar Ja la jox xasaayit gii dama ko jox ci maa ko jox ni cell dem toog jamono yooya sëñ Saliou sëñ Blaat ñu soog koo jox maam Fatim sëñ Saliou nu toog fa nii di attaaya au lieu sëñ bi woolu ma alaaji Muudu Maamul Ñang la yónni mu mat ma bàyyi di sama sëriñ ne ko neel Omar xasaayit gii ma jox na ma wax ni mu demee alaaji Muudu Maamul ñëw ma Sodeba moom de Sodeba rek la mën a wooyee ma ne ko Mbàkke mu ne ma xasaayit gii sëñ bi nee na nga wax ko nu mu demee ma ne ko xasaayit de maa ko jox daal di toog alaaji Muudu dem del si ne ma Sodeba sëñ bi nee na nanguwul de nee na nga wax xasaayit nu mu demee ma ne ko xasaayit dañ ma ko jox ma jox ko ndax ma it yéeg naa Muudu Maamul dem del si waat ne ma Sodeba soo bëggee noppale sëñ boor nga wax xasaayit bi nu mu demee ma ne ko boo demee ne ko Muxtaar Ja doomi bàyyi Mbàkke Ja ca nja moo ko bind moo ko jox alaaji Muudu Maamul nee dama koo jub mu ne ma lii nga may bëgg a wax képp laay nangu de waaye du ma laay nangu waaye du ma nangu leneen waaw xam nga loolu mbir la moo xam ne baatin gënu koo xóot baatin gënu koo féete kaw loolu jaar naa fi moom alaaji Muudu Maamul moo ma seereel moom mooy ñetteel bi dox ci diggante bii waaw muy ñaari yëf bi ko ñetteel bi ma yàlla dogalee ma wàcc ci bi ma wàccee ci daara yi am na bu ko ñetteel boo sax ba wucc ma ci daara ba dafa jóge beleel ñëw Tuubaa takkusaan ñëpp di ko xaar beleel mu daal di agsi booba beleel tàppatu seng rek fa ne ma agsi wéeru ci seng yi sumiwul sax daal di nañ ma wol Omar Lo ñu di ma wër ba ma agsi mu ne ma Omar ñëw nga ma ne ko waaw mu ne daa am lu bëgg nga fàttali ma ko waxtu jotee ndax sa baay bu fi nekkoon lépp lu nit am ci dëkk bi am na ko bi mu fi nekkul nag man maa fi ne moo bëgg bu waxtu jotee nga fàttali ma mu wutal ko kër goo xam ne ñëpp danañ ci xaj bu ko fàtte ma ne ko waaw mu ne man nag ma ko fàttali ma ne ko waaw mu daal di jóg fatu ci ba tey wàllu baatin wi ci laa ne de waa ci Touba ne ci laa koy wutal kër goo xam ne ndax bu fi def na wax ma ne bu fi nekkoon lu nit dem am na ko bi mu fi nekkul nag man mii maa fi ne ma bëgg bu waxtu jotee nga fàttali ma ko wutal ko kër ci Touba goo xam ne ñi bokk ñëppam daañ ci xaj nag ma ko fàttali waxtu yoon ma fàttali ko mu ne ma fàttiwu ma ko ñu dem ab diir ma fàttaliwaat ko mu ne ma fàttiwu ma ko ñetti yoon ma fàttali ko mu ne fàttiwu ma ko loolee yàlla dogal defu ko ci saayir ci mu nekk bi mu fi jógee ma am kër mooy kër gee ma dëkk kër googa mag sëñ Blaata mu woon fukki pàkk ak ñaar man nag uma ci woon Matar Fall moo ma jaay pàkkam waaye bi ma ko jëndee mënu ma koo defar ma tëdd ba guddi sëñ bi wax ak man ne ma Omar ma ne ko Mbàkke
mu ne ma sa kër gi da nga ko defaraguta ma ne ko déedéet mu ne ma baal ba suba ma defaral la ko ba xam lu ci kenn di man wallahi nii la ma ko waxee baal ba suba ma defaral la ko ba xam lu ci kenn di man ma ne xefeet bi ma nee xefeet dafa mel ne ci ab fauteuil la toog bi ma xëyee daal di xëy ci samay mbir ba man ñaari fan ñetti fan ma dem daaru minam ku ñu wax Abdoulaye Waaj ku baax ne ko ma ne Abdoulaye Waaj damaa am sama kër gu ma bëgg a defar te wu ma xaalis mu ne ma loo bëgg nag ma ne ko ko lebal ciment ak fer mu ne ma lu toll nan ma ne ko téeméeri bëri koy ciment laa bëgg ak téeméeri bëri koy fer mu ne ma loo yor ma ne ko ñeent fukki junni mu ne ma li des kañ koy fay ma ne ko fas naa ko yéenee fay de balaa yàgg mu ne ma kañ nga ko bëgg man ko su ma ko amoon tey jël mu ne ma am na camion bu war a ñëw ci ngoon bu subaa na nga ñëw ma jox la ko ci suba sa ma xëy si mu jox ma téeméeri bëri koy ciment ak téeméeri bëri koy fer ma daal koy sarse dem déchargé ko dikk ci sëñ Sidi ne ko man de damaa am ciment ak fer bëgg a tabax sama kër mu ne ma jëlal sab maçon man ko sëñ bi da yow ciment da laa yomb te man yomb ma te sab maçon day gis naa sa kër gee ci yoonu daaru day sen gis naa kër gum liggéeyal diw day sen gis naa kër gum liggéeyal diw day sen mu ne ma kon maçon boo am soo fondation boobu egg nag ma ko wax ma daal dem jël ku ñuy wax Njaay Kédougou jubóog moom ci ñaata laa koy fay ba déggoo mu tàmbali loolu lépp kat bi ñuy tàmbali yëpp it xaalis dugagul de waaye nag fas ma daal gis naa yoon daal daa ko ci laay jaar Njaay tàmbali defar fondation ba mu egg ma ñëw sëñ si fondation ba àgg na ba daal di jóg taal wataam ñu ànd ba ci kër ga mu wër ne ma yaa ma gën a fondation de tabax ba egg ñu war a karo ñu xool dewi karo yi muy 2,5 millions ma ñëw ci di commerçant boo xam ne noo bokk kër gi ne ko ma ne damaa tabax ba pare war a karo te amaguma ay karo te wuma xaalis it nag bëgg ko ma lebali karo mu ne ma nu de suñuy karo dañ koy xëy di jaay di gont di wersi ma bàyyi ko fa dem ci Galas Jóob doomi Jóob Jóobe frère Galas Jóob ku baax ne ko ma ne Galas damaa am kër defar ko ba noppi war koo karo te amaguma la ko karo te wuma xaalis bëgg ko ma lebal ay karo mu ne ma am nga kër lër ma ne ko am naa ko mu ne ma natt na ko ma ne ko waaw mu ne nu mu toll ma ne ko bi mu misiré nee na dama ñaari millions ak genn wàll mu ne ma woo ko ma daal di woo këleer mu ñëw mu ne ko duggal ci magasin bi mu xool karo yi ko gënal mu sarse ñu daal dugg ci magasin ma daal di góor si tànnal ma ay karo ma sarse ñu yóbbu karo loola xam nga kon ba mu ma nee bu subaa danaa la ko defaral ba xam lu ci kenn di man la ma wax nii la ko defaree defar googa moo dëppoog wax jam ma waxoon ca Touba Belel wax ma ne ma sa baay bu fi ne ba tey lépp lu nit am na ko bi mu fi nekkut maa fi ne nag ma fàtte mu dul ko kër loolee mu ma digoon la ma defal fii boole ko defal ma ci nag yeneen yu ma yomb lool ci dëkk bi te mu wóor ma ne moo tax muy ñaar yëf wala ñett yoo xam ne moom séq naa ko moom mbirum baati mu wér céng bis ñu reer fii ba noppi bi ñuy reer sax danoo doxee gannaaw jël siop meew sotti ko ci ndab li booba sotti ko ci ndab li ba cere jeeg yëpp jaxasoo nu reer ba àggale di jóg mu ne ma amaruloo kaay daal toog ci muntu néeg bii ci biir mu ñëw mu daal dindi ab piis jox ma ne ma am yàlla jox la moom nag am yàlla jox la lay defal ku mën a doon am ma may la du ko wax am yàlla jox la rek ma ne ko defaat naa ko addiya mu ne ma toogal ma wax la ma toog mu ne ma yow xanaa xamoo ne maa la jur te it lépp lu ma la bëgg a defal damaa la bëgg a fay te mënu ma laa fay wax ja jaaxal ma mu ne ma xam nga lu ko waral ma ne ko déedéet mu ne ma takkusaan nga sa bàyyi toogee ca penkub jàkk ja ca ndaam sa yaay ne fa sa ñaari yaay yu ndaw ne fa nga ne ko sëriñ bi ñuy wax sëñ Blaat laa bëgg nga yóbbu moo jébbalu ci moom loolaa tax lu ma la bëgg a defal wala bëgg a fay te mënu ma laa fay muy wax ju doy waar ndax wóor na ne sama bàyyi ñëwut naan ko dama doon attaaya yaayam ne fa ay ñaari yaayam ndaw ñu ne fa xam nga du ko wax nam ma ko teqantale te man ba ma koy wax may ndaw ndax man sama bàyyi doon sama sëriñ waaye daan ñëw di waxtaan sëñ Blaat lu bari ba sëñ Blaat dugguma duggin waxati musuma ko gis ma ne ko nag sëriñ bi wax sëñ Blaat laa bëgg nga yóbbu ma jébbalu sa ba ma koy wax nii rek la woon maa doon attaaya ca jàkka ja sama yaay ne fa sama yaay ndaw ne fa waaye xam nga kenn leeralu ko sëñ bi kon bañ koy wax fekke na ko mu ne wax jooje nga waxoon nag moo tax lépp lu ma la bëgg a defal dama laa bëgg a fay te mënu ma laa fay muy mbirum baatin moo xam ne it baatin féete ko kaw beneen bi jóge naa Abidjan jëm si fii Sénégal
booba bu ñuy ñëw dañuy ñëw dëkk bu ñuy wax Yamoussoukro am na ay particuliers yu fay jaar yoo xam ne ci la ñuy dugg ñëw Bamako soog a jël terrain bi ñëw bi ñu toogee ba gannaaw timis benn particulier teew bu bees tàq sëñ Mamadou Diop mi ma dalal ne ma day wata bu bees léegi fii boo xam ne ñeenti junni lay fayu fii ba Bamako ma ne ko jëlal ma ca place ma dugg ñeenti muusi dugg nuy ñetti muusi bu ñu ñeent nu ñëw ba Bouaké gendarme yi arrêté nu ma gis waa ji génne xaalis jox leen ñu bàyyi nu dem bi ñu ñëwee ba frontière Abidjan ak Mali nu fekk duwaañ yi taal ab taal ban jën yoon wi wenn yoon rek la dañoo gas fii aw jën gas fii aw jën samp ca galeel ci ab bant waxta ba agsi da ngay taxaw bi na agsee taxaw juróomi gendarme juróomi duwaañ jóg ñeent yi kenn ku ne yor nga métrailleuse kenn ki yor torsu jiitu bi ñu ñëwee ñu daal nuy niit ci biir wata bi daal ne chauffeur bi pièce chauffeur bi xool gisul pièce mu ne ko caabi nekkete dafa sàcc wata bi ay fii la dagg taale ko wata bi amul caabi mu ne ko caabi mu ne ko pièces yi dama koo fàtte ca fañ ñu doon contrôler ca Bouaké laajal sénégalais bii ci wata bi douane bi ne ma nee na pièces yi da koo fàtte Bouaké ma ne ko déedéet foofa de la ma fa gis mooy xaalis la fa joxe ñu dem waaye pièces génnu fa mu ne ko baa xam ngeen ne ay sàcc ngeen ndax wata bi dañ ko sàcc kon nag li ñuy def mooy ni leen tëj ci kaso bi bu suba ñu delloo leen Abidjan ngeen dem tribunal passe lu leen tribunal may ngeen jël bi ñu ñëwee ma daa koy làkk chef bi ne yóbbu leen ci prison ba tëj leen bi ñu jiitalee ba bëgg dugg ci biir chef bi làkk waa ji ñëw mu ne ko wool ma sénégalais bi nga xam ne moo waxoon dëgg gi ñu daal mi woo ma ñëw chef bi ne ma lan moo xewoon ci yoon ma ne ko yoon wi daal bi ñu tolloo Bouaké contrôlé nañ ñu waaye dafa neex la xaalis ñu dem mu ne ma dëgg gi nga wax tax na duñ la tëj waaye nag da ngay toog fii fi nun ba fajar am na dëkk boo xam ne juróom-ñeenti kilomètres la fii ak foofa boo attanee sa bagage nga yenu ko ab orel dana la fa fekk bu jëm Bamako nga dugg ca bi ma toogee ba fajar ma yenu sama walis dem ba ci dëkk bi mu waxoon takkusaan orel bi ñëw ma dugg ñibbisi nuyoo ak sëñ bi waxuma dara ana waa bi jaam ña nga fa jàmmante nu bàyyi jooju wax ban teg mat fukki fan ak juróom mu reer ba noppi bis woo ma mu ñëw mu ne ma Omar ana waa Abidjan ma ne ko ña nga fa mu ne ma ko naka lañ def ba ne ko ña ngay sant baax a baax mu ne ma nag damaa bëgg nga nettali ma yoon wi la ca xewoon wallaay nii la ma ko waxee ma nekk nettali ko bi ma nettalee ba agsi ci duwaañ yi mu ne ma xanaa bi ngay toll foofu di jàq nga ma ne ko jàq naa lool mu daal di ree kon wóoralee moo fa nekkoon sëñ bi day koo xam ne kenn mënu koo natt ci lu wér koo ko tëkka léel daa teewut soxla daa teewut su wér cëng su jaaxal ñëpp wala bokk gu yàqu teew gu jaaxal ñëpp wala jaxasoo ñëw gu jaaxal ñëpp wala nga am sa soxla bopp soo xam ne jaaxaar nga ne mënutu war a feebar boo xam ne mënutu ci dara benn kilifa wax na ma ne ma danaa la wax loo xam ne musuma ko ñemee wax nee na dafa feebar ñu yaayam daj ci moom lu ne boo baayam jógee na fi yaayam jaay ba amatul lu mu jaay mu dese wenn fas nee na mu sëf ko ci tax boobu mënut a toog ñu yóbbu ko beleel nee na sama yaay dirang ba gis sëñ Abdou Lahad ne ko sëñ Abdou mi réet dañoo jaaxal ndax tawatam jii daal dem nan ba yaakaarutu ne sax dana yan wala mu fanaan nu bëgg nga ñaanal ko amatul ci nag benn pexe nee na sëñ bi ree ne ko waaw ndax su demee ba doon xalifab sëñ diw sa xol dana sedd nee na sama yaay dafa tiit ndax ki nga xam ne jàppale ne du yendu wala du fanaan nga ne ko xanaa bu demee ba doon xalifab sëñ diw loolu jaaxal sama yaay nee na bi ma demee ba doon xalifab sëñ diw mooy ma sëñ Blaat waxoon laa ko semee nettali muy lu wér waaw sëñ Blaat day koo xam ne baatinam am xelam aku tabeem aku fitam da koo làqoon daana ko jëfandikoo nag bu wér ndax man tool yi ni ma ci daan béyee wóor na ne moom la ndax dafa am benn bis mu ñëw ci daara ji dajale nun doonga yépp ca àll ba boo daan xëy tool daan leen man di damay parti ñii la ko waxee wallaay yàlla xam na ko te Omar laa faral su ngeen ko jëkkatee ci tool yi su ma ñëwatee na ngeen ma bravo wallaay nii la ko waxee daan leen nag damay teg première dana am ñetti junni deuxième dana am ñaari junni juróomi téeméer troisième dana am ñetti junni ne gees ne ma Omar fexeel sama xaalis bi lekk ci ñu dem ca loola ma am deuxième mu fay mu fay 15000 ne ma yor du ma la fayagul première rek laa bëgg ci yow bëgguma mukk ay deuxième ca laa jóge wallahi ba ñi ma jógee ci daara ji ñi ma béy ci benn barab billaahi wal kitaab daanaa béy loolu wóor na ma ne béyu ma ko daanaa jëkk gaa yi jëkkiin woo xam ne du sama ngóora du sama njàmbaar du sama man damaa wóor ne dañ may béyle
ndax ñemewuma béy ci benn place xalaatuma ko yàlla xam na ko mu wóor ma ne parti ga ma waxoon ak dama Omar laa faral joojee moo dem loola ñu dem ca benn at mu sant sëñ Modou Boussa Dieng am ngóob sëñ Moussa ñëw góob tool yi bi ko góobee xam nga ngóobu mbooloo ay kab yooyu lippi dugub yi nun donge it fekkewuñ ko tool yi su soon ci samay tool côté bii ak yi soon sama tool ko ci lipp yëpp sama tool ñee tool dara ñëw fa ñee tool tuut ne fa mu daal di woo alaaj mu nooma ne ko demal ma ca liggéey yëpp donga ya kenn ku ne lu mu am ci tool na nga ko bind anil ma alaaj mu nooma dem bind lépp ma ëppale ci mu daal ne ko demal Touba móol ma ko ca machine ya machine móol ba andi ma taf ko ci penku jumaa ji daayira bu nuyoo moon ko liggéey yëpp donga yi daal koy bind taf ko ci jumaa ji gaa yi xotti ko ñu ne ko xotti nañ ko mu ne demal moo laata ma def ci sama poste ku nuyoo ma jox la ko xanaa sama poste kenn du ko jël di ko xotti ah daal ne li gën a wóor daal Oli Omar Lo defal leen ma ko numéro 1 ay ak juróom defal leen ma ko numéro 1 ay dongaam defal leen ma ko numéro 1 man sëñ Abdou Lahad dama daan farle bu wér cëng yàlla xam na ko bu wér waaw bisit dajale nañu dong yëpp nenu lii nii damaa waroon waxtu wu ne te adduna mayatuma ko ndax ku fi ne ku ne sa takk doyol bàyyi la fi bàyyi waaye am na ñoo xam ne xamuñu lu ñu fiy def ma bëgg nag atum ren mii ba fasal leen sama pas-pasu bopp pas-pas bi mooy damaa fas yéene képp ku fi jógee ci yéen ëllëg tund woo dem kenn du la fa tane kon dem leen tàmbali ruuj nu daal dem ruuj yi yàlla dogal nawet booba melut na mu war a mel mu dayale waat mu ne kat nawet bi nii la ko suñu borom bëgg waaye li ma ci doon sàkk suñu borom defal na ma ko ci waa Ndakaaru bu ñu xamoon li mu def sama tool yii dañuy xëyee Ndakaaru di liggéey sama tool yi di dellu Dakar dem leen àggale tool yi li ma bëgg lépp yàlla defal na ma ko ci loolu defal na ko loolee moo xam ne lu wér la ña ko fekk woon newoon fa te newoon ci ndigalam kenn ku ci nekk ci tund fa nga nekk say bokk kenn tànne la fa amul te loolu mooma sa yëpp laa daal sëñ bi nit la koo xam ne dañuy wax ni nit du mat waaye dañoo war ni ñëpp duñu bokk mat waaye sa yëpp laa moom gisuma ci moom lenn lu manqué dox bii ñëw sax day mat sëkk bu la wanee gannaaw di dem jaayang day mat sëkk bu toogee ferenkalaay ci suuf day mat sëkk su waxee nga ne sama aajo faju na kooku sëñ Abdou Lahad te it mën a yenu lu ne amut lenn loo ngay defal problème yow réyal ko sëñ Abdou Lahad réyalu ko defu ko problème am na ci daara ji genn góor ñëw fa bis ñu saago ko saago rëy mu mer di lox ak sëñ bi di kat-kat yi mënut a waxaa nga sëñ bi ne ko waaw sëñ bi ne ko waaw saaga wi rek la tax a mer nii mu ne ko waaw man góor musuma saaga kenn musuma saaga de saaga yi ma saaga dafa rëy wax a wax sëñ bi ne ko waaw moom doo rong moom moo la tax a mer mu ne waaw sëñ bi daal la am poosam ne ko jaay ma ko jaay ma saaga bi góor ga ne te sax foofu la atteyam ah ndax jii góor moom duutu mer ciw saaga te ku ko déggit duutoo mer ciw saaga sëñ Abdou Lahad addunaam da koo defoon defin woo xam ne rek di mooy lislaam lenn luy jóge ci aw làmmiñ jëm ci moom lu koy naqari amul kenn ku ñemee ñëw ci moom ne ko gis naa diw muy def nangam ak nangam lu juddoo nit amul danaa wax naa bu ma kenn wax sikku kenn sikku su ne maa koy gisal sama bopp danaa waxit naan nit day am Pastef man de su ma doon jaay ab cox danaa fexe ba ku soxla ab cox la seetil Abdou Lahad loolu mooy way danaa waxit ne diggante def ak dindi day loo fa seen mu ñuul du Abdou Lahad loolu mooy Pastef góor gu mag dafa ñëw su man koo xam ne soxna xëri penda ci waa barsàq yi la bokkoon mu ñëw ne ko ne ma ne dafa am bis may jàppanteeg sëñ Abdou Lahad waaye ñimiwu ma wax ci sori ndax soxna xëri penda dana waxoon sëñ Abdou Lahad loo xam ne tax na ñimiwu ma wax ci sori nee na bi sëñ Abdou Lahad feeñee jamono soxna sëñ bi ku baax ki dafa woo soxna xëri penda ne ko demal ci waa bokki mbaakool yee ne leen nañ pookare woo kooki feeñ ci ñoom ndax kat fekkul ci àdduna ku ko gën bu fi jógee du fi bàyyi ku ko gën foofu la nga neel yem loolu sëñ Abdou Lahad firndeel na ko ndax dafa wax ne jullit buy jàng alxuraan te du fen ku ko mën a jur kenn gënu ko waaye da caa tegaat ne jullit bu dul jàng alxuraan tey fen na ku ko mën a jur gënut kenn loo doon ndaw wala loo doon mag te dëggu def na la ci boppam loo doon mu kàllaf loo réy daraja tey wax lu amut day laa mi soog yow rek waaye tegu la fenn noonu la ko yàlla binde woon te it waa kër sëñ Tuubaa yi
defu leen woon ay doomi baay ay sëriñ la leen defoon jël seenu njaboot def leen seen doomi sëriñ luñ soxla mu def ko njabootu boppam déedéet musuma gis jenn doomam ju ma yoru dépasse am wala jenn doom ju ma ne kër gi ba ma ko defaral musuma koo gis man diirub li ma nekk ak moom te it ñi ci des ñëpp li war ci ñoom ñëpp ñu ngi koy def moo tax damay wax ne doomi sëñ Abdou Lahad fu mu mën a ne te ne ci digalul baayam buñ ko tëjoon ci ab tabax ko ba nee ba tabax ba amul buntit yàlla fekk ko fa ak xéewal ndax sëñ Abdou Lahad liggéey na toll noonu waaye nag ndigal li lay soxla waaw sëñ Abdou Lahad daal sëñ bi li wér te wóor mel na moom yombul ñàkk a mel na moom it taxutu yaafus wala daal mooy lu wér ceeg yii daal lu ma séq moom la kenn waxuma te it damaa ànd ak sëñ Moustapha Sylla seeti sëñ Abdou Fatah mu sëñ Fallu ku bëgg sëñ Abdou Lahad ndax su la xasee gis waxi sëñ Abdou Lahad rek lay wax mu wax ne adduna de ñaari nit laa mas a gis ñu wàññi seeni at keneen koo ci gis day wut lu yokk ay atam waaye waxut lenn lu ko wàññi mu ñaari nit laa gis ñu wàññi seeni at muy sëriñ Touba ak sëñ Abdou Lahad sëñ Abdou Fatah ne damaa dem Touba ba leen nuyoog sëñ bi ñu waxtaan ba àggale nee na mu ne ma Abdou Fatah ma ne ko Mbàkke mu ne ko mbaa xam nga ne at yi sëñ Touba amoon am naa ko sëñ Abdou Fatah nee na ma ne ko Mbàkke yàlla nañ toll dool yi lu ñu toll mu ne ko mbaa xam nga ne du ma ko romb kon xaw ko xam na ne ak demam lu mu sabab lu la ndax daf koo xam ne ko mbaa xam nga ne du ma ko romb waaw loolu daal sëñ bi mooy loo xam ne daal leer na ma nañ ñi lu wér ci yëng 71 70 laa fi jógee laa dugg ci daara ji bi ma ñëwee kenn yoruma jëwriñ laa woon nekk ba ni ma wàcce dafa béy naa daara ji juróom-ñaari at laa ci tërbiyewu mu wàcce ma indi ma ci biir kër gi ba ma wàccee sax nag dafa maa yebal ndaam ne ma demal ndaam toog fa def lu ma la dara nag dugg lu ma la ci dara it waaye ba ma demee defiwuma ko dama ko waxee woon mu woowaat ma téyewaat ma ci kër gi téye ba nag metti lool ba ma toll jamono yooyu damaa àgg ci jël ab lettre bind def ca lettre ba ñaan ma dem yowmal xiyaam jël lettre ba kaste ko ci enveloppe jox ko Abdou Lahad Fall ne ko joxal ma ko sëñ bi toog di xaar sama tontu laat dugg génn ne ma Omar sa lettre lu ci ne ma ne ko sama soxla mu ne ma sëñ bi ne ba ko jàngee kooram yàqu ma ne ko man ko xamoo ne day woor ndax nekkul ci weeru koor te booba it nekkul ci weeru koor jàngal ma sama le ma la ko xotti bàyyiwuma di ko teeylu ba bis ma fekk mu toog ci mbaar sëñ am sotoo nga fa sëñ Abdou Lakara ma nga fa sëñ Bas Jalongal ma nga fa sëñ Abdou Xudóos Mbàkke Kajoor ba nga fa maa ngi si nuyoo ma daal sukk groupe ci wetam ne ko tey de da nga maa bëgg nga wax ma ci lu ma ne mu daal ne sëñ am sa ak sëñ Abdou Lakara ñu toog dégg ngeen li ma Omar waxa ne kon mu ne nee na naa ko wax ci lu mu ne ma bëgg moom boo xamee ci lu mu ne man wax ma Abdou Lahad ci lu ma ne ma ne ko xam nga ci li nga ne man booba jamono àgg naa ci waaw ma ne ko xam nga ci li nga ne mu ne ma déedéet yoonu murit kumpaa ko sanc ni nii sama loxo yoonu murit kumpaa ko sanc doo xam ci loo ne doo moom dara du la moom doo jàq doo tiit léegi yoon wi sëñ ba jógal yow koy xam nga ci li nga ne waaye booy taxuma ci lu ma ne ndax taxut wax dëgg bis mu romb ma guddi ne ma yow nii suba teel na nga ñëw suba teel naa def caabi ci sa nopp bii nelawuma keroog danaa def caabi ci sa nopp bii keroog nelawuma ma xëy di fut ma gisuma ci am caabi ndax waxaguma ko ba dara ba jant so mu toog ab diir mu fekk ko ci néegam ndax dama daa wax nag ne ma mayuma la mukk nga fekk ma ci mbooloo feneen foo ma ne nag bu la neex fekk ma fa mos na maa dégg nag benn conférence boo xam ne conférence ba waaja da caa xaw a juum ndax dafa wax ne Senghor dafa yónnee woon sëñ Abdou Lahad ab xaalis ba tuuti sëñ bi delloo ko demi wut woon noonu fekke naa ko booba maa ngi fi conférence bay fekke naa ko waaye waxuma ci dara nam demee woon mooy Mamadou Diop maire de Dakar booba du maire de Dakar Senghor da ko yónni jox ko ab liste képp kuy kilifa diine ci Sénégal yaa nga ci liste ba kenn ku ne it mu jox la $5 million bi mu ñëwee fii sëñ bi dalal ko sëñ bi daan def gan gu mu am balaa ma wax ak yow dalay dalal fi barab boo xam ne lépp nga fa la la fa war a fekk lépp dala fay fekk
ba mu wóor ko ne boo sonnee noppalu nga boo xiifee lekk nga mu soog laa woo. bi mu woo Mamadou Diop wax ak moom mu ne ko président moo ma yónni nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm xam na ne adduna ji yéen a ko yor seenu ñaan képp ak fi nekk muy sàkku na ngeen dolli ñaan yi nawet bi nag dafa nawete mu ne dafa bëgg a leen dimbali ci dépense nawet bi dindi juróomi million jox Sëñ Blaat teg ko ci kanam ñii dindi aw kay jox ko liste ñëpp ne ca mu ne ko nag damaa wër ba agsi ci yow jëkkewu ma fi waaye nag ku jël da ngay signé sëñ bi puusaat ko xaalis ba wax ko ne ko boo demee santal ma président te xamalal ma ko ne ko xam nañ ne fàttuwul kilifa diine yi lii muy séddale nag bu ko séddee waa Sénégal gépp am seen wàll ne ma ni sama wàll man Abdou Lahat ma jël waaye gannaaw dafa tekk ay nit jox leen ko man jéggal naa ko saa wàll jël sëñ Abdou Lahat wax keroog Mamadou Diop ne ko yow de bu ñëpp bi doon ni moom yow de réew mi baax ma day fas namaa yu kóllëre bis ni ki tey booba Belel ak Touba yoonu suuf la amutoon nga rang-rang Mamadou Diop ba mu demee la xartu ñu def ci rang-rang loolu dégg naa conférencier bu ko wax ni Sëñ Abdou Lahat da ko xeeboon nangam waaye Sëñ Abdou Lahat moo doon koo xam ne néewut a xam dégg naa beneen conférence it bu ñu wax ni ba tudd kërum Ndakaaru bi si sëñ bi jógee damaa dem njaareem ci wenn xew fekk fa kilifa gu bari dara mu génne këyit bu mag lim li Sëñ Abdou Lahat bàyyi jëf ya bari lool waaye tontu ma ko balaa ci jóge ñëw fekk sëñ Sidi fii mu toog ma ne ko ma ne damaa demoon njaareem te fekk fa kilifa sàngam muy lim li Sëñ Abdou Lahat bàyyi lim ba nag jaaxal na ma sëñ Sidi ne ma tey la lan ma ne ko defe naa tey la talaata mu ne ma bis sàngam lañ koy miraas ñëwal fekke ko nit lu mu bàyyi miraas maa koy feeñal ba miraas ma ñëwee ma gis ne xaalis génnut dara kër génnut ñaari kër laa gis ñu miraas ko ndax Sëñ Abdou Lahat kër gi mu amoon mooy gii Touba Belel ndaamaatu lu tax mu moom ko da koo liggéey ba àggal mu jox ko Sëñ Abdou Khadir addiya Sëñ Abdou Khadir téye ko ab diir delloo ko joxaat ko Sëñ Abdou Lahat addiya Sëñ Abdou Lahat wax ne kër gu jógee ci loxoy doomi Sëñ Touba duutuma ko jox kenn loolu ma waral ñu miraas kër geneen kër guñ miraas amul xaalis buñ fi doon it gisuma ko xalif général bu toll ni moom ak li jaar ci loxoom ci ay milliards kontam mu bàyyi ci sero kontu Sëñ Touba ay milliards na ca te it li mu liggéey dañu naan kër Sëñ Touba yi daaray kaamil yokkub jumaa ji waaye am na liggéey bu rëy bu ne ci biir kontu Sëñ Touba gi mu def turu Sëñ Touba nga xam ne du fi jóg dafa gën a rëy amut kontu Sëñ Touba turam du fi jóg xalifa bu ñëw gis ko mu wóor ne loo ci dugal Sëñ Touba ko moom du fi jóg dëkk bi ni mu ko liggéeyee ak ni mu ko defee ko ko mën a sëñ genn góor dafa ma ne yore si sëriñ bi fi jógee ba léegi gisee wu Sëñ Touba ma ne ko yow looy wax ni mu ne ma laajal lu tax rek ma ne ko lu tax mu ne ma alxuraanu karim dafa ñaan boroomam mi ko yar mi ko wàcce ñaan Sëñ Touba mii yilif Sëñ Abdou Lahat ne ko kii kat teral na lu teraanga joo xam ne suñ sañoon nga may nu teral ko mu soog agsi ci yow nee na alxuraan ko jël di ko teral teraanga jooju moo aggugut moo tax Sëñ Abdou Lahat gisee wutal Sëñ Touba waaye Sëñ Abdou Lahat mu ne su wax ay mbiram kenn mënu koo wax ndax moom benn intérêt am taxu ko doon dox benn intérêt am taxu ko di wax te it ñu la ci yare woon ak njabootam sëñ Sidi mii lay diiru Sëñ Abdou Lahat ne fi bari na ñoo xam ne xamuñu ko kenn du la ne ci adduna ba ma demee kër Sëñ Abdou Lahat di fa wuti dara sëñ Sidi te ma am ko kenn du la ci adduna ba ma demee moom laa ko fa ko ca nag doo ko dégg benn borom alal du la ne bi Sëñ Abdou Lahat doon ne xalifa sëñ Sidi ñëw na ci ma wutloo ma lii doo ko dégg doylu ci moom la yem gëm yàlla ci moom la yem ful la ci moom la yem doylu gi mooy sëñ Sidi bu soxla woon junni ñëw ba ci buntu kër bi mu fekk fi junni buntu kër ba la ñu ne ko million nga fa demal jëli ko du àgg jëlee junni bi wàññi ko te Sëñ Abdou Lahat nee woon na doylu moo gën a doy ndoxum géej waaw mu wax ne fen moo gën a sori ko asamaan mu ne dëgg moo gën a yaatu suuf mu ne xolub dajalekatu alal moo gën a woo aw doj mu ne rambaaj bu jëw bëggandoo moo gën a tumuranke ab jirim rambaaj bu jëw bëggandoo nag ñu bari xamuñu jëw bëggandoo loolu mooy koo xam ne rambaaj la ñëpp xam ko su duggee sa kër doo bëgg mu yàgg fa ndax doo bëgg ñu islaam moom doo ñemee taxaw ak moom ci mbedd bi mukk ndax doo bëgg ñu di wax ak moom kooku mooy rambaaj bu jëw bëggandoo moo gën a tumuranke ab jirim waaw mu ngoog yii Sëñ Abdou Lahat da ko waxoon doylu googu ci la sëñ Sidi ne benn taalibe bu la ne damaa sas dégg goo ko te bu ko deexoon sas ñëpp ndax moonu moom la bàyyi moonu moom di suñu lépp lu nu am moom
waaye muy sëriñ bu neex àndal naqaree àndal. neex gee àndal mooy loo ko jox mu yëg ko, boo ko dee siyaare mu yëg la. naqari gee àndal mooy loo ko joxut du ko yëg te du la ko wax. boo xelluwut amoom xel doo ko defal dara te defal gi rek kay farata. waaye sëñ si bu amutum xel xelluwoo doo ko defal dara. maanu gi mooy lu ngeen taxoo lu ngeen jegee li nga ko may ci sa bopp fa lay yem du ko romb. lim moom nag lim bokk luñ ko ci boolewut joxuñ ci cëram yu yoonam du ca ne. waaye liñ ko joxub cër mu moom ko dana ko sàmm na mu ko war a sàmmee du nangu dara lu ca damm wala lu ca dugg wala lu ca warta dugg. foofu ful la jooju mi ngi ci sëñ si waaw. kon am na kilifa goo xam ne it wax dëgg ci la kilifa yam. jigéen ñi itam benn baat rek laa ci sànni soxna May Lahat mi nga xam ne mooy kilifa jigéen ñëpp kenn mosu koo dégg ci benn dëkk, mosoo ko gis ci télévision, mosoo ko gis ci rajo. ndigalam bàyyam rek ci la ne. kër sëñ Amsatu Jaxate ga ko fa bàyyam Cheikh Jaxate ga fa bàyyam yóbbu woon soo fa demee da ngay ne Jaxate la sant ndigalu bàyyam rek ko waral. kooku it ba tey mi ngi ci la ko war te moo yóbbaale jigéen ñëpp sëñ Sidi yóbbaale góor ñëpp. kon daal sant nañ leen bu baax gërëm nañ leen bu baax. man nag dama sama xol daa sedd ba mënumaa wax. sëñ Mor Absa dafa bokkoon ci yi nga xam ne ñi jëkkoon a topp sëñ Touba la bokk. sëñ Touba da ko woo bis ne ko Mamar waxal loo bëgg ñu defal la ko mu ne ko damaa bëgg li nga may defal nga dencal ma ko ba ëllëg. sëñ Touba ne ko bisa ngoogee boo xam ne ñëpp fay soxla woon ndimbal bu keroogee daañu la boole ci ñuy dimbalee di la ko wax. ne ko àjjana it da nga fa am mbooy. sëñ Mor Absa moom yi sëñ Touba boole na ko mbokkum boppam mu jébbalu ci moom muy Mamadou Mbacke Njaarim. lu mu mës a sol moo ko ñaw maam Mbàkke ko ñaw ci loxo. maam Mbàkke moom it nee na dafa takk semaine bis bu ne mu ñawal sëñ Mor Absa andi jox ko sëñ Mor Absa summi la solo sol ko ci bis ba semaine bi jeex. bis ne mu ñëw laaj ko ne ah man de loo jege daa am lu ma xaw a jaaxam ne ko lu mu ne ko danoo gis nun nu am bis yoo xam ne dañ koy moytu duñ ci daloo duñ ci def la te ma gis ma takk ne yow semaine bi yëpp jox naa la yére sol ko ci. mu ne ko loolu li ko waral lu mat a laaj nga lu mat a laaj. damaa fekkoon ku baax ki ci genn kees ci njaareem mu toog nee na kees gi bi ma ñëwee dafa mel ne daayira fi nuyoo bay soog a jóg ndax sukkiiti nit ñi ak raamit yi. nee na sëñ bi ne ma mar lii lum lay nuru nee na ma ne ko lii de xanaa daayira buy siyaare ñoo fi nekk ñoo fi jóge mu ne ko waaw weer yu ay ak bis yu ay ñoo doon joxe ci seen bopp ñoo toogoon fii. nee na sëñ Mor ne ko nag gannaaw bis yu ay yeeg weer yu ay sama mbokki taalibe lañ duutuma daw benn bis bu ay looloo ko waral. bis bi mu dey ci li ma jàpp def naa ko ay at ñu soog a tàmbali bis bi li ko waral jigéen a jóge woon Njaareem ñëw nuyoog man ne man damaa gis sëñ Blaat biig mu ne mu yónni ma ci yow. ma ne ko lu mu wax mu ne ma nee ma dax ma ndax Omar ne ko na ma wutal bis ma di ko màggalal ci bis bi mu nelawee laa ko daan def booba sëñ Saliou sëñ Blaat rek ma fa daan ñëw boobu maa ngi dëkk fii ci Daaru Minam bañ tàmbali màggal gi ma bokk ko ñoom. li gën a wér daal mooy man daal li ma rëccu te nga xam ne moom laa rëccu mooy nekk gi ba nekkoon sëñ Blaat te la ma waroon defuma ko rek. waaye nag nit la koo xam ne dafa man kanam man gannaawam lu wér ci kon yéen ñii sëñ Blaat ñor leen ñorin woo xam ne leer na ma nañ ndax lii waxoon ngeen ma ko daaw jéeg maa waaye di rek leer la ko yàlla dogal mu ngoog ngeen ma ko jëkk a waxee te sëñ Blaat lu ko waay defal benn wallahi asim da nga fayu téeméeram. nit nag daa xàmmewut fayagu teew ak fayaguñ ko dencal fulal ko nit ñi dañ ko lu xàmmee ndax nit dafa war ay lu koy dal ak lu ko waroon dal ak lu ko waroon gàllankoor ak lu koy dindi. kon na ngeen xam ne bis la boo xam ne ku ci def loo mënut sëñ Blaat defal lu la jomb. sëñ Blaat moom dafa wàccoog sëñ Tuubaa wàccoog yoonu murit wàccoog yoonu lislaam moom dafay nekkutoon ngir kenn dafay nekkoon ngir dëgg nekk fi ngir atte dëgg boo dem doo xanaa jafe-jafe yi fi am sëñ Blaat a sori léegi da ngay nekk Ndakaar dégg murit di wax loo xam ne kenn su ko dégg te kenn du wax te moom lim daan def mooy bu murit toojee mu duma ko buñ ko tooñee mu fajal ko nga xam ne moom yoon yu muyu ci kenn nga def loo war a def muy kenn nga dugg ci yoon yi def ci nit loo ko war a def loolu la nekkoon ba talutoon boppam loolu it da koo yemale woon ñëpp du doom ji du xarit bi du soppe bi loolu lépp leer na ndaxte
bi mu daan toj marché bi daf leen a dajale wax leen ne leen damaa leen a bëgg dimbali mooy lii ngeen di jëli ci àll ba muy forot bi dama bëgg ngeen bàyyi ko ñu leen ko daan jox ci àll bi di leen ko andil ba ci yéen ñu di leen ko jox te duñ ko sañ a bañ gaa yi dégguñu wax ba bañ mu woowaat wal xam leneen ne leen képp ku fi am lu ñuy tere xamal da nga ma wax ñaata nga ci am jaay ma ko ma jënd ko jébbal ko seeni borom te ngeen bàyyi ko gaa yi ta ba am bis ki leen jiite woon nga xam ne moo daa bañ loon ñëpp fekk sëñ bi beleel wax ko ne ko ma ne damaa ñëw tey bëgg di la baloo àq bëggoon nga jéggal ma sëñ bi ne ko loo ma def man ka mënu ma baal àq ku ma xamut lu ma def dag may wax li nga ma def ba xam mu daal tàmbali maa daa bañ loo nit ñi nangam maa daa wax nangam wax bu ne mu wax ko ne ko maa la ko daa wax sëñ bi la ko loolu rek la ma xam loolu li ma naa la ko jë waaye nag bu loolu jàllee loolu say tànk man xam naa loolu rek yëkkatiwu la mu ne ko daa bëggoon ku ma dimbali boole mag Babacar Ba mu lewoon ma xaalis sëñ bi ne ko mbaa da nga fay mu ne ko waaw mu ne ko lem lay lebal li moomu ko te atte borog fay mu ne ko daa fay sëñ bi boole ko Babacar Ba mu lebal ko fukki million ci ku la tooñ ba ku la dëkk tooñ waaw sëñ bi daal moo doon koo xam ne tooñ du ko yëg danaa wax naan Sénégal buñ da ngay gis nit bëgg maa wax lu ma naqari ñëw ne ma sëñ Fallou la gën sama xol sedd guy ndax nit ku ne boo soñoon sa kilifa lay gën waaw déggal jooju wax nun koo ci ne tey sa magal la gën nga mer moom boo ko ne sëñ Fallou la gën mu bég ndax sa nee nag nit ku ne boo soñoon sa kilifa gën la te doomi sëñ Tuubaa yi dañoo war maalante woon nit ñëw na ci sëñ Ablaat ne ko damaa am tudd bis sàngam sëñ bi téye ko ba bis ba sëñ bi waajal ca Touba Belel woo Baara Ndiaye woo chauffeur bi daal di sarse ceeb ci oto bi def ci ab gàtt wut fukki junni ne Baara Ndiaye boo demee jigéen ja nga xam ne moo am doom ca kër ga ñu war ko tudd suba na nga ko jox ndaw sa teg ko ci loxoom ñooñu départ ba ca dëkk ba ñu la borom kër gaa ngi ci Belel mu ngi toog yëwut na 6 millions la kër te amul ngénte bañ demee laajte waa kër gi ñu day nooy ay soxnaam kii mooy ñaar bi kii mooy aw bi kii mooy ñaareel bi bàyyi baa neen ana ki am doom ñu xoolante nun daal ñoo fi ne ndax kii aaw bi kii ñaareel bi kenn amu fi doom nag xaalis ba fukki junni moom daa del si ceeb baag yëf yi moom dañ ko faa wàcce mu del si toog nettali sëñ bi li xew góor gi ñam-ñami rek bis bi jot na te kenn waxuma dara sëñ Blaat noonu la bindoo woon du tax mukk mu tiisoog yow dana la xam te doo yëg ne xam na la kooku dañuy bikk rek ñu ne ko yónnee na fi doomi sëñ Tuubaa ni ñu war maalante woon lu am solo la ndax nit wax na sëñ Blaat aw xew sëñ bi jox ko junni mu daal di mer dem sëñ Abdou Khadir daal ne ko man daal damaa amoon xew sàngam wax ko sëñ Blaat mu téye boobu ba léegi junni la ma jox sëñ Abdou Khadir daal nii wee daan lu mu wax ñu ne ko on ne naa dawoon sëñ Blaat wax ko aw soxlaam bis ba dafa ñëw te junni la ko jox sëñ bi la xel daan ni poos bi daan lu sëñ bi joxe ñu ne ko junni mu daal nii daal di wàññi juróomi téeméer ne ko jàpp ne ko xanaa wàcc naa waaw wàcc naa ñooñu ñoo baax sëñ bi ñooñooy ay nit ñu sell ñoo baax. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ Omar Lo moom sëñ Modou Mati Lo moom sëñ Mor Absalo bokk ci ñi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad moo leen yar tërbiye leen taqoo ak ñoom mu doon indi ay kàddu yu seede loolu rek mooy liggéey bi nga xam ne moom la commission culturelle bi di def ngir bëgg ñi nga xam ne ñoo taqowoon Cheikh Abdou Lahad kenn ku ne ci ñoom mën a indi kaddu yoo xam ne soo ko déggee li mu waxee ak kaddu yi mu indi da nga xam ne ni ñu leen ko diggee woon dégg nañ ko nu ko raw ndax indi na ay kaddu yu am solo yoo xam ne bu ci ñëw rek da ngay jàpp ne moo ëpp solo sa morom te doo doyal ci waxtaan wi loolu taqoo moo koy waral ak xam kon bu fekkee Cheikh Abdou Lahad ku ñu xam la moom bëri na lu mu ci xam lool te it bëri na njariñ yoo xam ne sotti nañu ko kon ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal di la sant ci turu Serigne Sidi mu Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne moo ñuy liggéeyloo liggéey bi kon mbokk yi ñu doon seetaan di ñu déglu ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant mbokk yi ñu àndaloon ci liggéey bi
Sëñ Abdou Lahad Maam Asta mi ma tuddoon ci tàmbali bi waaye ci dab nañu Sëñ Abdou Lahad Jaxate mi nga xam ne mooy président commission bi ak Sëñ Abdou Lahad Muxtaar mi nga xam ne moom it ci biir commission bi la bokk ñu wuutu fii yeneen abadila yi nga xam ne ñu ngi ci yeneen liggéey ñu ngi leen di dig ab daje ci ñaar fukki fan ak ñett ci weeru sawaal wi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku Cheikh Abdou Lahad Mbacké. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق عند أموري